jar na ko ci guddi yonent bi la koy jànge Gamou édition 2023 le 27 septembre fii ci Daaru Kañi masha Allah nee na ñëpp jug màggal yonent bi kun bind moo tax yonent bi masha Allah سيدنا محمد مصطفى يا رسول الله يا سلطان yonent bi lay way moom mi nga xam ne moom guddi gi masha Allah ako ñoo bëgg a dem Makka yàlla ngeen fa dem masha Allah ya Rasulullah gëjëna ñi rani sa cita to sama isa basi ya Allah gëjëna ñi rani sa cita malik tasima isa kemal basi ya Rasulullah subuhi kudus rewi surga baytleri sahbi palam dia ya Rasulullah kudus rewi surga baytleri sahbi palam dia waaw Seydina Muhammad daal yaa ko mën a way guddi yonent bi boo ci waye yonent bi wàcc nga Alaaji Modou Gallass Mbaye masha Allah ànd ko góor moom Cheikh Awa Balla jàng daal yaa ko man Mbaye masha Allah
سكن سكيون كتروا بيالا ينكسر Kataruba yalla yene kosa